ak jàmm ci xibaar yi nag dañ koy door xeeg ba tey mbirum Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ak candidature Bassirou Diomaye Faye bi nga xamante ne si na nag ñëpp rek dana projet bi nga xam ne Ousmane Sonko rek téye woon nag rek ñu tegoon ko ci boppam te mu jiite woon ko instant bi kii di Bassirou Diomaye Faye nag war kaa jiite moom mi xamoo di Bassirou Diomaye Faye war a jiite nag li nga xam moom moo di projet bi nga xam si ne nag instant bii nii rek Sénégalais yëpp rek ñoo ngi xam ne ñun daal instant bi leen rek moom moo ñu ñor rek mooy li nga xam si nag moo di projet bi mais daal dara ñoruñu li nga xam moom moo di projet bi xam ngeen ne Ousmane Sonko rek daan na ko wax ci ay waxam bu leen ma topp te bu leen ma bëgg lii leen topp leen li nga xam moom moo di projet bi ginnaaw nag Ousmane Sonko moo nekkoon ci bopp bi te nguur gi def na la tout ba Ousmane Sonko di bokk nag te Bassirou Diomaye Faye mooy Sonko te Sonko mooy Diomaye kon nag Bassirou mooy jiite.